sant bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla bàyyi la fi ni ñu ko waxee léegi rek waaye liggéey bi nga xamante ne nii yaa ngi koy liggéeyal sëñ Touba itam nga daje ci ak tawféex ak ngërëmam kon damay bañ a guddal rek ngir waxtu wi li ci des bareetul waaye ñu àggaleek moom rek ba fii ak ñuy jot waxtu wa kon bisimilah sëriñ bi ñu dalal la jàmm nga tàmbali liggéey bi. bisimilah aoudu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax bim nu mayee nu ñëw ànd ak yéen jataay bu sell bi nga xam ne jataayu sëriñ bee jataayu xasiida Sëriñ Tuubaa itam moom la di jaajëfal bu baax gaa ñi doon jàng xasida jàng mu pëstéefu te àgg ci xol yàlla na ko yàlla nangu te bëggal ci ku baax ka ginnaaw loolu itam noo ngi siyaar mbooloo mépp te koy jaar ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu mbooloo mi sama bunt ci ñoom muy Sëñ Saaliwu Njaay mi nga xam ne moom noo bokk ab soow waaye fa Daarul Muxti waaye di siyaar itam ñi jiite mbooloo mi yëpp rek sëñ Mbàkke Madina Cuun ak sëñ Daam Njuug ak mboolem kilifa yëpp rek ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ waxtaane lu ak ci tarbiya ruuxiya mooy yar ruux xam ngeen ne ruuxu doomu aadama bokkut ak jëmm ji mu nekk dara ruux gi mbindeef la moo xam ne yàlla ko sàkkoon bu yàgg mu nekkoon fi lu yàgg itam sunu borom ba mu leen sàkkee ñoom ruux yi da leen a dajale ci bërëb boo xam ni booba ruux yi kese lañ fa ruux yooyu booba ñu xam yàlla lañ ñu ko bëgg lañ itam ñu ko gëm lañ itam ndax bërëb bañ nekkoon bërëb bu sell la bu tedd bu dara raxut ci ak cellte ñu nekk fa di gis lu bokk ci taarub suñu borom bi tabaaraka wa taala waaye ñu dégg sax nag kàddoom mu wax ak ñoom bis wax leen ne alastu bi rabbikum kàddu googee neexiiti kàddu googee des ci ñoom ba tax na bi ñu ñëwee fii ci àdduna fi mu ne mboolem bànneex boo gis ñu yëg ko bànneex bi ca kàddu googee lay dellu ak bërëb boobee ñu nekkoon ak cellte googee ak taar boobee ñu gisoon foofee fi mu ne kàddu xasiida yi nga xam ne gaañ yi ak kàddu yu tawféex yi leen yàlla jox buñ koy yëkkati da nga yëg ci sa xol mbégteem xol mbégte moomee nag léeg-léeg mën nga ko yëg sax nag ci yeneen kàddu yu neex walla yeneen mbir yu rafet ci yow fekk ruux gi bi mu déggee kàddu gee moo fàttaliku fa mu nekkoon foofee fàttaliku kàddu gam fa déggoon loolu nag bu ko yëgee bakkan bi mi ngi fi bakkan moom da koy firi boppam xam ne kàddu gi moom jëmm ji kii rek moom fii rek la yem bu dee lu rafet lu mu gisit fi mu ne moom day fàttaliku ruux gi day fàttaliku fa mu nekkoon ak taar ba mu fa xamoon ak lam fa gisoon waaye bakkan it da koy bëgg a firee neneen xamul ko ne ko yow xar kanam bii képp moom nga gis moom ci bànneexi àdduna yi la koy jëmale ruux googu yi nag moo tax bi mu ñëwee fii dafa tumuranke gu metti ci la nekk fi mu ne nit ki ndax doomu aadama yi bi ñu ñëwee ci àdduna bi dañoo fàtte daanaka fañ nekkoon moom bu wér këpp ci àdduna bi
ci lekk yeeg naan yeeg miir yeeg wutum alal meeg wut daraja ci biir bindeef yi loolu tax na ruu gi moom tumuranke ci biir jëmm ji fi mu ne ci biir ñi gën a am adduna nga xam ne moom léppi adduna daje na seen kanam dañuy gis fi mu ne du ñàkk dara ci adduna duñ jeexal dara waaye léeg-léeg ñu yëg maanaam wéetaayu biir yëg ni am na luñ manqué fi ne boo demee ci réewi tubaab yi dañuy wax mustasfiyaat yi faj wàllu ilmu nafs wàllu xel léegi dafa bari ndax nit ñi dañu am li ñu war a am lépp bànneex yépp daje fi seen kanam te du tax ñu yëg bànneex ndax ruux gi moo leen di yónnee message di leen wane ne yow lii nga këpp nii bokkut ak mbir mi fii dara rafetagu fi la fa rafet dëgg mooy fa mu jóge woon di ko fàttali te du ko yëg fii dara neexu fi la neex dëgg foofu la am ndax fii bànneex bu dara raxut amul ci kaw suuf moo tax ruux gi nag fexe ba mu fàttalikuwaat yewuwaat itam dundaat itam loolee mooy tërbiya ruux yi tërbiya ruux yi mooy ñu fexe ba yeeyaat fi ne diine jii nga gis ak jaamu yàlla gi yépp yeeru gi rekk lañ ci jublu gis nga alxuraan suñu borom day wax su yonente bi ne ko wa dhakkir mooy na nga leen fàttali ndax xamoon nañ roo gi moom gëmoon na yàlla yàgg na fi itam dara ump ko itam xam na ne itam fii nu ne moo ki nelaw soreewuñ dund gi dëgg foofee la foofee itam fi ne fa la lépp tàmbale woon ku ne xam na ne sëñ mag bi daana wax ne moom murit yi ko yàlla booleel foofee la leen tànne woon ca àdduna boobee nga xam ne fii dañ koy jëmmalaat rek dañuy jëmmal si loolee ba tax nag ku ci bokk foo mën a nekk faw nga ñëw ànd ak moom ku ci bokkutit loo fi yàgg faw nga dem ndax moom dara wax ne dama tànn ci biir tànnuk rasulullah sallallahu alayhi wa sallam net li boobu sëñ Modou Racine Ndiaye moo ko daa net li mu ngi ci net kasetam yi wax na ne sunu borom bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yow ma alastu da koo dee ci suuf ne ko kat maanaam am na lu may waaj a laaj te ku njëkk a tontu yow lay jiital ne ko yow nag dama laa bëgg moo tax na nga njëkk a tontu xam nga kooku dañ ko dimbali waaye neen rasulullah itam bëgg gi mu bëgg suñu mag bi nee na moo tax mu dee ko fi suuf ne ko yow it bu ma tontoo rek gaawal tontu nee na bi rasulullah yi tontoo yónnante yi tontu ba sëñ bi moom it njëkk a tontu seen ginnaaw ba awliyaaw yee gaa yu baax yi ñëpp tontu jullit ñi itam ak ñi gëm yàlla ñëpp tontu yéefar yi ñoom dañ leen a forcé ñu doog a tontu doo ko nangu moo tax ñi njëkk a tontu ñi nga xam ne dañoo nangu ci seen sagu bu ñëwee fii dañuy gaaw a am ngëm dañuy gaaw a fàttalikuwaat ñi nga xam ne dañ leen a forcé ñu doog a nangu ñoom diirub ñu dee ci kaw suuf du tax ñu gaaw a mën a fàttalikuwaat te dañ fi ne ba jóge fi te du tax seen ngëm dellu si noonu la ko sëñ bi daa waxee léegi nag sëñ Tuubaa nee na bi nga xamee loolu am na suñ borom wax yonente bi ne ko tànnal sa ñoñ yonente bi tànn waa këram ak njabootam ak ña koy gëmi ak ña koy topp di xeet woo xam ni moom la yonente yépp bëggoon a tànn waaye mu jiitu leen ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi mooy xeet wi gën ci xeet yi yàlla gën leen a bëgg ci xeet yi itam ñuy seede nekk taxawaayu seede ci kaw mbooleem xeet yi ci des yépp ñooy mujj ñëw ci kaw suuf waaye ñooy njëkk a lijjantiku ëllëg yowmal xiyaam loolu la suñ loolu la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam waaye sëñ bi nee na bi yonente bi tànnee nag nee na suñ borom digal ma tànn ma nit sama waa kër ak sama njaboot nee na ñëpp jàpp ne damay dem ca ña kenn tànnagut ma tànn fa xam nga foofu bu fa tànnoon ab yonente lay doon nee na ma dugg ci biir li yonente bi tànn ma tànnaat ci ndax bu ko ma sa wax dégg naa dara wax ne moo waral seen melo yi maanaam murit geeg teggi ni murit yeeg cell teg murit geeg mbaaxuk murit gi nga xam ne tey ñoom sax yëguñu ne baax nañ loolu maanaam tànn xiyaarun min xiyaar moo ko indi léegi nag murit gi nag am na yoon nag du cege da ngay ñëw rek mel ne murit yi jëkk ya fi njëkkoon
wala mag ñe njëkkoon a ànd ak Sëriñ Tuubaa ab dox la boo xam ni loolu mooy tërbiya gi. kon tërbiya mel na ne njëlbeen gi xam nañ kon ne ruux gi moom bi mu ñëwee fii ci kaw suuf dëkk ci biir jëmm ji, ndax jëmm ji du dara lu may ak kees rek. ruux gi adduna ba mu njëkk a wàcc nit yàlla yi aalamul jabarut lañ koy tudde ruux moo xeetu lumière leer ñoo xaw a nuroo, mënta dëkk ci jëmm ji, mënta jëflanteeg adduna bi itam. moo tax ab adduna dox fi bu ñuy wax aalamul malakul nga xam ne fa lañ amee li ñuy wax suura mooy forme ak image ak maan lu mel ne takk ndeer yi nga xam ne wala boo taxawoon ci kanamu seetu li ngay gis loolu la ñuy wax suura. foofee nag la ruux gi dugg doog a mën a dugg fii nag nga xam ne daanaka jëmm jooju nga xam ne daanaka moom la ruux gi njëkk a dëkk kooku la ñuy xaw a tudde bakkan nga xam ne moom bi mu duggee ci jëmm ji mooy doxal mbirum adduna bi moom it xamut ci la xewoon lu njëkk la dara moom bi mu ñëwee fii gis fi lekk yeeg naan yeeg yooyu moom ci yooyu rek lay këpp ak li neex ci bakkanam ak li neex ci bëtam yooyu rek la xam. moo tax ruux gi nag moom mi ngi ci biiram di ko fàttali waxtu wu ne itam ñu war koo nag yaraat moom bakkan boobu ba mu dëppoog ruux gi di wenn melaw ndax foofu loolu moo ko mbubb maa adduna boobee dafa solo mbubb ñëw fii sol fi am mbubb waaye booy génn adduna bi nag am na meneen mbubb mooy sol mbubb moom nag mi ngi aj ci li ngay jëf rek anam goo fi dunde rek mbubb mu mel noonu ngay sol booy génn adduna bi mën naa sol mbubb mu jag mën naa doon mbubb mu safaan ba itam kër gu dëppoog mbubb moomu itam fa ngay dëkkaat beneen adduna bu dëppoog mbubb moomu itam moom fa ngay dëkkaat kon tërbiya mënta ñàkk moom maanaam loolu sufiyanke yi xëy na ñoo ko gën a yittewoo waaye daa mënta ñàkk tërbiya mooy lan mooy jihaad ak sa bakkan ba ak bëggam moom bakkan bi nga tënk ko ba seel ko ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala loolu ku ko def rek fi ne àgg nga ci yàlla suñu ba ma wax ne wasful muriidi tarkuhul iraada maanaam murid dëgg-dëgg du am bëgg lu may bëggug suñu borom te bëggug suñu borom mooy bëggug sëriñ bi dajaa teg nag ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu koo xam dem na ba amul genn bëgg gu may yàlla nga xam ne yàlla ci boppam lay wut ngërëmam di ko dàkk ci lépp yàlla gënal ko lépp gënal ko ñépp mu bëgg wér ci xolam di sàkku ngërëmam ci lépp nga xam ne nit ñi muy jëflanteel sax yàlla lay jëflanteel ci seen biir kookee boo àggee foofu loolu la ñuy wax wusuul mooy àgg ci yàlla loolu rek mooy àgg ci yàlla mooy dem ba gisatoo xamatoo bëggatoo ku may yàlla bu ñu waxee yàlla nag sëriñ bi day dugg ci biiram ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam bëgg googu laa bëgg a wax ak jàpp googu li feeg yaa ngi dund sëñ bi di ànd ak moom ci waxtu wu ne di ko yittewoo ay waxam gën laa neex ci wax yépp wax fu ñu koy waxtaanee mu gënal la ci bërëb yépp nga xam ne yow dara ci àdduna amul loo jiital ci kaw maanaam sëriñ bi loolu ba tey kooku fi ne mi ngi dox jëm ci yàlla ndax sëriñ bi li nu booleeg moom yàlla la dégg nga kon jihaad nga bakkan bi nag ba yóbbu ko foofee loolu mooy tërbiya te loolu nag murid yu bari am nañ tawfeex de ndax daayira yii day tërbiya xasida Sëriñ Tuubaa yi dañuy tërbiya xasida yi moom mooy tërbiya kat bi gën a rëy fi ne ci kaw jamono nga xam ne li muy liggéey moom amul benn sëriñ bu koy liggéey ci kaw suuf nga xam ne am na ñoo xam ni mbaax geeg bëgg lu baax leeg jataay yi da leen a yomb waaye am na ñoo xam ne jataay bii nu toog nii mënuñu fee def ñaari minute da leen di xatal maanaam da leen di xatal buñ nekkee duñu ànd ak duñ nekk ci jàmm kaddu yu xasida it mënuñu ciy diglu ñaari minute buñ doon jàpp rajo ba kii ko dañuy gaaw àndale ko am ñoo xam ne moom rajo buñ jàpp bu dee teg leneen dañuy gaaw àndale ko ñëw ci xasida yi xam nga ñooñu wute nañ am ñoo xam ni waaju baax jaral na leen jóge fii nii ngeen def seen dayre yi mu jar leen jóge fii ngeen teg def ay paas te kay teg boo mu tut fi ne la muy teg mooy capital am nga xam ne yorut leneen moom waaye waaye bëgg naa siyaare ji Tuubaa ngeen defi kaar àndandoo dem ci kër Sëñ Muntaxa bu ngeen demee du ngeen ko gis ngeen toog fee rek moom mu toog ci giri bi moom neen ngeen ñaanal mu ñaanal leen ngeen delluwaat Ndakaaru xam nga loolu yéen maanaam yomb na ci yéen waaye am na ñoom loolu moom sëñ bi maanaam ak ñàkk nit lañ ko jafe xam nga ñooñu wute nañ moo tax kon ruux gu defaru ak bakkan bu jag ak xol bu set
foofu mooy loolu mooy ak tarbiya loolu nag fi mu ne ci diine ji moom suufiyanke yi ñoo ko fi dese ñoo ko gën a yittewoo itam ndax diine itam fi ne lu bari da ci tabbi xam ngeen ne yonente bi mu fi jógee diir bu gàtt lu bari daa xew sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne sax jërul ñu cee dugg xam naa yooyu nag ba mu xewee daa dugal ay mbir yu baree bari diine ji itam am ñu ci soppaxndiku ci seeni déggin ak seeni gis ak seeni xalaat loolu itam jur ay njaxas yu bari am yu bari ñu génne ko ci diine ji itam bokkoon ci yu bari itam bokkoon ci diine ji dégg nga te nit ñi jëfeetuñ ko loolu mu indi yeesal gi am nga xam ne sëriñ bi mooy ki mujj yeesal diine nga xam ne diine jëpp la maasa yeesalaat leeralaat ko jàngalewaat ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon waaye tërbiya moom daa mas a bokk ci diine alquranul karim tazkiya la koy tudde léeg-léeg mu tudde ko jihaadu nafsi fi mu ne njëkk ñuy ñëw makkatal mukarrama booba jihaad yi xeex amut dañ ko aaye woon yonente bi luñ ko defee du fayu sëñ te xeex bi ñëwee madinal munawwara la suñu borom wàcce aaye ne ko kat ginnaaw ñu ngi lay tooñ boobu ba léegi may ne la nga fayu njëkk madina nag aay yi fa wàcc di wax ci wàllu jihaad yépp mooy jihaadu nafsi mooy lu mel ne li mu wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana al jihaadu fillaahi bokkut ak jihaadul kufaar al qitaal yu dem noonu jihaadu fillaahi am na fi wax ne wa jaahidhum bihi jihaadan kabiran jihaad boobu nag nga xam ne yonente bi itam wax na ko ci bërëb yu baree bari nekk xadis bi imaamu Tirmisi yi nett li te wax ne xasanun saxiix mooy xadis bi wax ne almujaahidu man jaahada nafsahu fillaahi am riwaaye bu wax man jaahada nafsahu lillaahi maanaam jihaad dëggi jihaad mooy jihaad ak sa bakkan xeex bi gën a rëy mooy xeex ak sa bopp xam nga nit ki bokk boppam da ko jege fi mu ne lu yàqu-yàqu ci àdduna it du ko jiiñ boppam keneen la ko jiiñ jafe-jafe bu amit boppam lay mujj xalaat moom sikk yépp itam moom ku ne mën a laa sikkal waaye boppam moom du ko jéem a xalaat a sikkal du nongit ku ko sikkal maanaam xeex boobu nag kon moo gën a rëy xeex boobu boo ci amut tawféex mënoo am tawféex ci xeex ci ak noon yi ña nga gis ñu yor seen jeesi mën a jàmmarloog noon ya ñooña dañoo xeex ak seen bakkan ba noppi ndax dee ngir yàlla loolu xam nga du ñëpp a ko man moo tax kon jihaad boobu moom alquran da koy tudd lu bare ci wajahidu fillahi xaqa jihaadihi loolu wax na ko ci lu bare bu dee ci alquran ba tey dañuy gis léeg-léeg muy wax tazkiyatu nafsi nga xam ne moom sunu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanaloon waa Makk ñaan sunu borom ne ko rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhimu ayatika wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim ñaan sunu borom ne ko dama bëgg dëkk bi nga yabalal leen koo xam ne ab yonent lay doon bu ñëwee mu leen di jàngal sa njub gii waaye nag di leen tërbiye itam di leen tëskiye mooy di sellal seen ruux ak seen xol ñaan googu suñu borom nangu na ko ci alxuraan waaye ba mu ko nangoo mooy bi mu yabalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baatha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayaati da waaye daa jiital nag tëskiye tërbiye gi doog ca teg njàng mi yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma foofu lu mat a taxaw la mooy suñu borom bi mu nangu ñaan gi kee moom daa jiital ne nañ am ku leen di jàngal ak ku leen di tërbiya suñu borom nangu ko nag daa ne nag ku leen di jàngal daa ñëw ngir di leen tërbiya nag moom boole kook di leen jàngal fi ne njàngum kese xam-xam lu am solo la waaye xam-xam boo xam ni àndut ak dégg nga ak tërbiya ak xol bu set sell xam-xam bu mel noonu lépp lu indi jafe-jafe ci kaw suuf moo ko fi indi gis nga bomb yi nga xam ne mën naa faagagal àdduna lu ko defar lu may xam-xam xam-xam mooy yàlla yi gën a rëy fi ne ci kaw suuf xam-xam moo ko mën a jur maanaam yomb mooy yàlla ni mu yombe léegi
jàpp ni ci kenn ku ne loolu xam-xam moo ko jur xam nga moo tax xam-xam maanaam ni mu amee solo ak tërbiya da ko war a jiitu ñaareel bi itam sëriñ bii tërbiya am na sëriñ boo xam ne xam-xam képp la am di ko jàngal nga xam ne mbirum tërbiya xamu ci dara loolu yëpp ci fuqahaa yi foofu la ñuy tàbbi ñoom sharia képp lañu xam atte bi ku ko def lii ku ko def nangam moo ca war loolu lañ jàng ay texte ak ay loi ñooñu nag tey kenn du ñëw di tërbiyawu ci ñoom ndax mi ngi mel ne tey nga ne kat damaa bëgg a dem Touba ma toog fii man fekk gis ci misaal mas naa faa dem ma ne la Touba kat boo fa bëggee dem da ngay génn ba ci mbedd mii nga jël sa ndeyjoor boo doxee ba mu yàgg da nga gis ab pono mbaa nangam nga jàdd boo jàddee dox lu mu xaw a jege dégg nga ñaari mètre da nga gisaat beneen koñ nga jàdd sa ndeyjoor boo doxaatee tuuti nga jàddaat sa càmmoñ boo doxee ba gis yoon wu mag ba nga jàpp nga jël ko yoonu mag yooyu boo doxee ba jub dëkk boo xam ne nangam sangam fa ndox ma nekk xam nga loolu fi ne mën ngaa dem waaye mën nga bañ àgg fi ne lii ma lay wax nii maanaam mën nga àgg waaye mën nga bañ àgg tërbiya nag mooy koo xam ne moom day jàpp ci sa loxo du ngeen wax doo ko laaj du la tontu comme la doxoon ci Sayyidina Muusa ak Xadir Sayyidina Muusa xam nga dafa ñëw ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan dama bëgg a tërbiyawu ci yow ndax irshaad mooy ak tërbiya moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida irshaad boobu doon wut si bi mu ñëwee nag la mu ko njëkk a wax mooy yow mënunoo ànd lan tastati'a ma'i sabran ndax yow loo xamut da ngay bëgg di laaj ak di wax te yoon wii nu jaar laajut loolu yoon wi moom li mu jaar mooy li mu laaj mooy fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran mooy bul laaj bul jéem a xam toppal sama ginnaaw rek fu ma teg sama tàng daal nga teg ko fa lu ma la wax it na nga ko def ne ko itam mën na maa def loo xam it du bokk ak li nga xam wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran Seydina Muusa ne ko loolu lépp moom baax na léegi nangu naa ko mu ne ko bismillah waaye bañ doxee ab diir dañoo dugg ci gaal Xadir jaamu yàlla boobee nga xam ne moom suñu borom wax ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman maanaam sëriñu tërbiya lay jiitu ci moom mooy raxma boobu yërmaane jooji yërmaane lay fees del moom la suñu borom di jiital ci kii tërbiya loolu lépp dañ ci ñëw bu ko waxtu bi maye bu soobee yàlla waaye lañ njëkk a def ci gàttal rek mooy dañoo dugg ci gaal xam nga Xadir jékki-jékki jël sémmiñam di gor gaal gi di ko yàq Muusa ne ko nag lii nga def moom mëne su ko xam moom gaalu jàmbur gi nga jël sa sémmiñ di yàq Xadir ne ko xanaa yow waxuma loon ne bul ma laaj danga naa cell rek mu ne ko ah kay loolu koy waxoon na ko léegi nag kon dootuma la laaj léegi nes tuut ñu wàcc dugg ci dëkk Xadir dajee ko xale jàpp xale bi génn ak moom ba ca kii ba mu tër ko rendi ko jam ko paaka Muusa ne ko nag lii moom mënta nekk lu baax moom yow aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin loolu moom laqad jiita shay'an nukran du noonu la ko wax maa lii nga def moom lu rëy la moom lu doy war la rey nit Xadir ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabran xanaa waxuma loon ne yow moom sëñ bi mënunoo ànd mu ne ko nag léegi bu ma la laajaatee kon nu teqali ko waaye fa njëkk dëkk ba njëkk a jotaat rek Xadir maanaam ñu ñaan leen xéewal gu ñu xéewloo waa dëkk bi lànk xam nga xéewlu mooy li gën a jàpp ne ci li nit ki mën a maye fi nit ki moom boo ko laajee xaalis mën naa am jafe-jafe waaye boo ko wanee may ma naan ci ndox mi loolu moom day jàppandi lool lekk itam bu ñu ko taajee fi ne ñëpp dañ ciy kii waaye ñoom waa dëkk ba loolu sax dañ leen ko bañal Xadir nag gis fa miir boo xam ne day waaj a daanu mu bàyyi léppam ne dañuy tabaxaat bërëb bi Muusa ne ko nag lii ba tey kenn mënu ko xam dëkk bi ñu ngi leen wax ñoom ñu lànk nga nu bëgg fee nekk bàyyi suñu nit yëpp di leen defaral seen bërëb bi mu ne ko nag yow it waxuma loon ne xanaa bul laaj ne ko nag hada firaaqu bayni wa baynika fii dañuy tàqali ko xam nga ñaari sëriñ yooyu Muusa ab yonent la alayhi salaam yoroon sharia di ko jàngale suñu borom nag am lu mu ko bëggoon a wan nag xam nga ko ne ko am na ay gaa yu ne ci biir
mbindeef yi itam di ma ci liggéeyal léegi itam lu ci ne tekki na ko fi ne tey gaal gi dafa am ñu toppoon ñoom buur boo xam ni gaal gum dab muy gaal gu baax da koy nangu te mi ngi topp ci bato bi te ne suut mën a leen a jot te gaa ñi gaal gi ñi ci ne ay néew doole lañ yoo xam ne ci la seen dund aju mu ne naa ko yàq nii ndax bu buur bi ñëwee bu ko gisee du ko xemme mu bàyyi leen ko xam nga loolu lu baax la waaye loolu xam nga xel mënu ko gaaw a jàpp xale bi itam noonu xale bi bu màggoon ay waajuram dégg nga dana leen dugal ci coono ak kéefar goo xam ni sax mën nañoo weddiwaat yàlla mu teel a faatu moo gën ci moom gën ci waajuram te bu màggoon moom mi mën na nekk bu yéefar léegi mu teel koo faat xam nga loolu ba tey lu kenn mënta dégg la moo tax kon jëmmi kii tërbiya kooku day am dégg nga jàngalekat bi lam xam da koy xam ba noppi nag yokk ca leneen geneen wet fi ne suñu borom bu ñi mu wax ñu topp leen ci alxuraan wa tabi sabila man anaaba ilayya mooy koo xam ne ay meloy xol lay am jikkoy xol lay am defaru xol lay am dégg nga loolu mooy li mënta ñàkk léegi nag buñ duggoon ci nit yàlla yeeg ak liñ ci wax ak gaañu njëkk ña loolu moom day gën a jël waxtu wi maanaam mbooleem nit yàlla yépp maase nañ ci ne nit ki mënta am dara ci yàlla te teqali ko wut ak sikki bakkanam loolu mooy li jiitu moom loolu amul garab bakkan dafa am ay sikki boppam yoo xam ne buy door a jóg nii fi ne faw ñu tërbiye ko faw ñu nàmpatal ko ci jaamu yàlla ak jegeñ lu suñu borom ak def ay naafila ci tudd yàlla lu bari ak yi ni demee ba mu nooy lu dul loolu du dox mukk benn jéego ci jëm ci yàlla te suñu borom danoo woowoon moom daa woo ñëpp ne nu bi ñëwee ba fii danoo wax ne fa firru ilallah loolu la wax moo tax sëñ moom dañuy gis fi ne bu dee jihaadu nafsi ak tazkiya ak tërbiya bakkan day giñ ci yàlla fi ne moom lañ gis mais sëñ bi li muy giñ bëriwut waaye ci lii gis nañ mu giñ ci yàlla hada la amriyal jihaadul akbaru ne giñ naa ci yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafsi xadis boobu loolu sax xadis la boo xam ne wér na ñi koy woyofal ku mel ne Ibnu Taymiya ci misaal moom dañuy wax ne kitaabu zuhd bi Bayhaqi def jotu ko yër am téere yoo xam ne da agsiwul ci moom la mu jot a xam rek ci la sukkandiku ne maanaam xadis boobu xamul cosaanam waaye xadis bi Bayhaqi indi na ko ci kitaabu zuhd moo yonte bi wax ne maanaam jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs moom la sëñ moom da koo dëggal maanaam bu ko kenn waxutoon ci niti xadis itam te sëñ Tuubaa wax ko itam loolu doy na tegtal ndax sëñ Tuubaa maanaam koo xam ne maanaam nee na daama rasulullahi nusba ayni waxtoon day janloog yonente bi léeg-léeg mu laaj ko nangam mii yaa ko wax mu ne ko maa ko wax xam nga kooku mu dara gënu ko wër sëñ bi moo tax sëñ Tuubaa wax ne da ko digal ñëpp moom ruumu jihaada nafsi yaa ixwaanu falakumu gadan bihil jinaanu man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu laa yaxtawi fawaida wa man yudim ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi teg ca ne wa in suriftum ala aljihaadi wa in suriftumu ala aljihaadi fa qaddimu daaran min al aadi wa huwa la amriya aljihaadu al akbaru wax ne giñ naa ci yàlla ne mooy jihaad ji gën a rëy ne nag képp koo xam ne sax na ci na ngeen ci sax ndax ku ci sax faw nga tabbi aljana te du doon sax jenn ajana yu bari lay doon yoo xam ne da nga ko mos bu ci ne ndax ajana am na ñoo xam ne fii lañ koy mosee ci kaw suuf fii lañ ciy tabbee wa uzlifatil jannatu xam nga loolu suñu borom wax lil muttaqina am na ñoo xam ne leen jegee ñal ajana ñuy dund ci ajana ci kaw suuf lañ koy tàmbalee loolu nag boo ci bëggee bokk faw nga teqalikook sa sikki bakkan yi sëñ bi wax ne jariñu dëgg-dëgg ki ko mën a def mooy ki teqalikook sikki bakkanam yooyu daal cee teg nag ne moom mooy jihaad ji gën a rëy loolu nag wax na ko ci bërëb yu bare waaye nag dafa ne bakkan yi maanaam jihaad boobu ci ñetti mbir lay taxaw mooy sa bakkan bii waaye sa bakkan dafa am yoo xam ne dañ koy jàppale ku mel ne seytaane moom it da ngay xeex ak moom te seytaane kenn du ko naagu ndax du tekki mukk ay ngànnaayam seytaane moo def na jataay bu yàgg ci diggante seytaane ak sëñ bi waaye bu fekkee topp nga mat na yaakaar na xaw naa jege ñaari waxtu
yoo xam ne mboolem li sëñ bi wax fi mu jaar ak moom ba ni mu ñëwee ba ci mujjug njaareem teewul muy ñëwal sëñ bi mag nu mu ko daa tudde góor mag la ko tudde woon xam ne am na jotaay bi mujj def ci bi mu fi jógee booba seytaan da ko feeñu fekk sëñ moom nee na xam nga kenn ku ne am na seytaane su ndaw su ànd ak yow di la jax-jaxe mooy xarin bi seytaane soo moom sëñ bi nee na ca géej ga laa ko faate moom qataltu fi bahri seytaanan wa kabkabahu xayrul wara waaye foofu nag la iblis ñëw nag di jàmmarlu sëñ bi direct moom iblis moom nga xam ne da ko daa feeñu moom mujj mënta nga xam ne ca yéen jolof daa ñëwal boppam moom bis boobu sëñ bi daa xëy jàngalu alxuraan tëj kër gi mu ñëw def jëmmi boppam di nga sol yoo ay sagar yu kenn mënta gis am melowu doy waar ñëw fëgg ni sëñ bi lay laaj ñu ne ko sëñ bi mënoo ko gis fi ni waxtu wi mu nekk fay coow ak kër ba sëñ bi génnal boppam bi mu ñëwee dana ko jàkk mu ne ko jàkk di ko xool ba mu yàgg mu ne wërañ dem sëñ bi ne leen ne waa jii de mooy iblis mu mag moom it tey jii de bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana fi yàq boo xam ne kenn dootu ko mënte defar nga xam ne ñi mu wut sëñ Tuubaa xam nga hërëba min shi'riya iblisu maanaam waxam ji rek fi ne tey daaqa mararata kitaabati nee na moom maanaam wextanu sama xalima da koo mos nee na moo kënu ñoo yem ci moom wa kitaabati tubashirul musafa wa inda iblisa tafuuqu midfa moo raw kënu ci moom mbindam mii moom sëñ Tuubaa moo tax ñi moo ko léegi nag teewul waaye ànd ak loolu lépp xam nga du naago ba ci mujjug sëñ Tuubaa ñëw na nga xam ne boobu moom ba mu ñëwee dana ko fa la yàlla maye foofu la ma maye maanaam xam naa ne kaw suuf moom doo fi yàggaat yow nag tënga ma sa saadix yi tënañ ma waaye sa ginnaaw dina yàq lu bare nga xam ne sëñ bi moo tax mu def ñetti jataay yoo xam ne ñetti pénc la daf pénc ak seex si pénc ak doomi seex si pénc ak dégg nga murid yi nga xam ne ñëpp taalibe yi kon moom it kenn du ko naagu muy ginnaaw bakkan seytaane bànneex itam noonu bànneex muy xoy-xoy yi àdduna yi nga gis lekk yeeg naan yeeg maanaam soxna yeeg góor ñeeg duggante beeg jaxasoo beeg yooyu sëñ bi mooy bànneexi bakkan dégg nga ak àdduna nag àdduna mooy wutum àdduna mii nga gis nga xam du jeex mukk waaw du jeex mukk te sëñ Tuubaa moom kuy wut àdduna nga xam ne àdduna képp moo la tax a jóg da nga yéex a gisee ak moom xam nga sëñ Tuubaa daana wax lu am solo daana wax ne ñi ànd ak man ñaar lañ képp koo xam daa ñëw ngir yàlla képp tax mu ànd ak man nee na kooku moom na ko bu mu sikk ne jël naa ko teg ci loxol yàlla ak yonente bi te dana ko fàggul loo xam ni moom mënoon naa dox bët ba faatu te du ci àgg am nay tawféex yoo xam ni ànd gi nga ànd ak moom rek moo la ko may waaye nee na ko ànd ak man ngir leneen lu may yàlla mooy ngir àdduna wala daray àdduna tax laa jóg nee na loola dama lay bàyyeewaat sa mbir ca ak loxol ak suñ borom mën a laa jox la ngay sàkku waaye yàlla doo ci am dara moom ëllëg it du ngeen gise daana wax lu bari ne am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ëllëg yow ma xëy am duñ gise mukk ndax nee na lañ ne dama caa nekkut daana wax it ne adduna dama doon dàq di ma dàq bu mujj nee na suñu borom ne ma taxawal bi ma taxawee nee na adduna ñëw wër ma ci wet yépp da ca daa teg nag ne ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom kon jëmm yooyu moom mooy moom la sëñ bi wax arbaatal aada ay jaahid in turid xaqiqatal jihaad yi boo bëggee dëgg jihaad ak sa bakkan ak xeex ak sa bakkan ak tërbiya ñett yi ngay njëkk a xeexal mooy wax wala amriyal jihaadul akbaru kama bihim anhum ataana alxabaru an nafsu wa dunya wa seytaanun lain summa alhawa kullun aduwun mustabin loolu kon ni ma ko waxee moom tërbiya googu nit yàlla yépp suufiyanke yépp gaañu baax ñépp dañ cee dëppoo moom ci mënoo am ci yàlla dara ci lu dul maanaam sell sa xol ak tërbiya sa bakkan teqalikook sa sikki bakkan loolu moom mënoon naa leen limal fii turi nit yàlla yu bari ak seeni wax waaye loolu damay ragal ne day gën a gudd waaw bakkan nag ngir ñu ñëw ci tërbiya ak sëñ bi ci bala noo gën a guddal bakkan am na fu ñuy jaar ak moom fa ñuy jaar ak moom sëñ bi wax nañu ko loola mooy
xam nga bakkan ak xol ak ruux ak yooyu day nuru ne ay mbir yu bari la fekk benn lañ ruux ki wax naa ne dafa am mbubb mum sole ca aalamul malakut mbubb moomee suura mooy tax mu mën a jëflanteeg mu mën a dëkk ci jëmm ji suura boobee nag moo yóbbaale dégg nga comme ni nga xam ne suñu jëmm ji tey fi ne moo yóbbaale ruux gi ak bakkan bi fii nii mooy yóbbaale ruux ga xam nga bakkan bi fi ne nii daanaka mooy doxal jëmm ji nga xam ne ruux gi la waaye fi ne nii bakkan la tudd ci misaal léegi nag bu setee maanaam diggante ruux gi ak bakkan bi dafa am lu ñu tudd maanaam xol moo fi dox wala xol moo dox diggante ruux gi ak jëmm ji mën nañ ne rek xol boobu nag ba tey daanaka mooy bakkan mooy ruux mooy lépp maanaam menn mbir la moo xam ni tey waxtu day am nu muy tudd fi ne tey ci misaal dénk wii nii xam nga garab la woon foofa garab la fa tudd xam nga buñ ko daggee mu tudd matt bu ñu defaree taabal ji moom leneen lay tudd taabal lay tudd xam nga bu ñu ko defaree ba mu nekk taabal mu tudd taabal mën nañu ko defar ba mu tudd ab minbar wala leen te fekk lenn la maa cosaani leen la xam nga mi ngoog moo tax maanaam yooyu daanaka mën nañ ne benn lañ léegi nag xol bi nag mooy booy jëf lu baax jaamu yàlla yi leeru jaamu yàlla yooyu day sottiku ci ruux gi dégg nga muy sottiku itam ci bakkan bi bakkan di gën di sell di gën di laab di gën di bëgg lu baax di gën di jege yàlla loolu nag lu mu ko gën a def rek mi ngi gën a set lu mu gën a setit day mujj maanaam ne bakkan dootu amati ruuxay am xol nag maanaam moom it ci misaal xam nga ruux gi mooy def jeexit ci xel mii xel muy yuur gi nu xam ñu tudde loolu xel mu def jeexit ci xol bii nu xam ne xol bii ñu opéré ñu tudde loolu xol waaye lépp yenn jëf jee daanaka léegi nag jëmmi jaamu yàlla yéegi nag maanaam mooy yàlla boo ko defee fi ne dafa am tomb yu ñuul yu muy def ci sa xol mooy ci ruux gi rek mooy ci bakkan bi tomb yu ñuul yooyu nag mën naa dem ba muur jëmmi ruux gi yépp wala xol bi yépp ba mu lëndëm këriis maanaam tomb yooyu du ak ñuulaay waaye ak lëndëm la ci tàbbal lëndëm yooyu nag leeru lu yu baax yi nuy def mooy tudd yàlla yeeg ak dégg nga jëf yu baax yi nuy jëf ak jaamu yàlla yeeg yooyu noonu mu ak leer la moom it goo xam ne day dàq lëndëm googu bu demee nag ba xol bi leer loolee foofu la xol bu set tàmbalee foofu la ruux gu laab tàmbalee foofu la ak jag tàmbalee foofu la ak muriti tàmbalee xol bi nag lu mu gën a lëndëm mën naa dem ba lëndëm këriis ba nag moom fatt taraj nga xam ne moom dañ koy li ñuy wax xaswatul xal bi da koy wees sax ba mujj nag àgg ci xol boo xam ne moom dara ci leer dootu ci mën a de tabbi ngir lëndëm gu fa ne ak dëkk gu ko seytaan dëkk loolu mooy raan kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna wax joo wax rek mbaa nga xalaat ko fi ne am na jeexit jum def ci sa xol fi ne cër yi nga am itam ay bunt lañ yoo xam dañuy tàbbal ci xol mi ngi mel ne maanaam ab teen boo xam ne day am ay jaaruwaay yu cay sotti bët bi am na lu muy dugal ci xol bi nopp yi am na lu ñuy dugal tànk yi noonu xel mi noonu dégg nga biir bi noonu lu ci ne am na jeexit yoo xam ne mi ngi koy def ci xol bi bu dee xol boobu nag mooy ruux googu ak bakkan bi moom lu mu gën a taq nga gën a sori yàlla moom sori wunu waaye nun noo koy sori yow yaa koy sori ci sa taqaay ak say bakkaar yu bari ak say rëcc-rëcc yu bari ak sa tilimaay waaye moom jege na nu waxtu ne wa huwa aqrabu ilayhi min hablil waridi moo la gën a jege sax sa buumu xol moo la gën a jege ñëpp moom malayka yi sax fa yàlla deme yow ñoom xamuñu ko mënuñu fa àgg itam léegi nag kon tërbiya mooy fexe ba xol bi setaat yonent bi da wax ne alqulubu tasda'u kama yasda'u alxadid ni weñ gu ñuul di xumaage ba mujj dootoo gis lu bokkati ci weñ gi noonu la xol di xumaage nee na day tilim day taq Sëñ Tuubaa daana wax ne fi ne tey fi ne boo xalaatee luñ sib képp
lu dagan loo xam lu dagan la nga xam ne ci ngay xalaat lekk yi ak nu ñu war a defaree lekk geek xam nga léegi doomu aadama yàlla da leen defal tawfeex te xamuñu ko adduna bi nu ne mooy adduna bi gën a xéewale ci kaw suuf te jàmbat yi tey la gën a bari boole ci loolu jaaxal na ma fi ne xool lekk yi maam yu njëkk yaa njëkk yàpp kese wii dañ daa jël di ko xewlu xam nga xamuñu woon boobu sax maanaam sawara yàlla defal tawfeex nu xam sawara ba mën koy lakk di ko lekk mu am solo lool waaye fi ne nii nag moom gaa yi di soppaxndiku nag ci xeeti lekk yoo xam ni kenn xamul nuñ ko xalaate ba defar ko nga xam ne moom ay xeet lekk yu yees yoo xam ne dañ koy jàngale sax mu dem école di ko jàngale léegi nag loolu bu fekkee ci yu dagan yooyu ngay xalaat sëñ bi daa wax ne sa xel day fattu loolu day fatt xel mi ngi mel ne bët maanaam xel déet waxuma xel xol laay wax xol ak bët yi sëñ bi daa wax ne benn lañ ne bët bii fi ne xam nga am lu tuuti mën na ko fatt xol bit nee na daa am lu koy fatt mooy xalaat ciy dagan nee na fi ne boo dee xalaat ci lu ñu sib moom loolu day jur wànnent ci xol di nga xam ne bët yi day wànnent boo dee xalaat lu xaraam nag neen loolu day jur ngumba moom ci xol moom bu fekkee ci lu xaraam ngay wax loolu sa xol moom mooy buntu mi ngi nekk ci buntum nar a gumba te gumba bu amee duutu gisati dara te dëgg gisub xol la fi ne gaa yu baax yi li nu wuteeg noonu mooy seen xol ñoo yewu ñuy gis luñ gisul la yónnente bi waxoon ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin basira mooy gisub xol ana wa man ittabaani te yëmut ci moom mboolem ñi ko doon foofu la ñu ne xol moo ko seetu ñooyam foo ko jëmale rek foofu maanaam seetu dañuy wax ne moom du toog moom kese foofu mu am lu ci tàmpe boo ko jëmalee ci garab yi képp moo ci tàmpe boo ko jëmalee ci asamaan si lii moo ci tàmpe boo ci jëmalee suuf si loolu moo ci tàmpe boo ko jëmalee ci sëñ photo sëñ Tuubaa bu baax wenn sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe te sëñ Tuubaa li féegi mi ngi tàmpe dégg nga ci sa xel ak sa xol moom fam ne mi ngi lay teg bët fi ne dara gënta gaaw ci teewlu sëñ mag bi maanaam booy jàng xasida ak yooyu fi ne te yooyu moo gaaw ci xalaat yu ñaaw yeeg yépp fi ne dañ daal lay sori seytaan itam du la ñemee ndax leeruk sëñ Tuubaa seytaan ñemewu ko moo tax ñuy bëgg booy def wirdul Maxuus wala ngay def jàng xasida nga ànd ak teewlu waxuñu nag njàngum yëkkati mi moom da ngay teewlu li ngay def rek waaye njàngum dog bi ngay jàng ci xasida maanaam nga njëkk a teewlu njëlbeen gi bala nga dugg ci njàng mi sëñ bi kon xol maa ngi doon wax ne lu ñu war a kii la maanaam xol dafa am jikko yoo xam ni ñooy def lëndëm ci biiram jikko yooyu nag boo fexee ba teqaleeg moom teqalikoo ak moom loolu la ñuy tuddee taxliya loolu moom moo jiitu moom faw nga raxas ko xam nga Sëñ Tuubaa da wax ne bu ma kenn sikk na ngeen sikk lawbe bi yett ndab yi kenn ku ne ruuxam moo ak ndab ñoo yem ndab li bu fekkee daa xajam nag lu ci mën a ñëwit day xajam waaye bu ndab li setee fi ne duy ko day yomb waaye mënoo duy nag ba weesu lu sa ndab nag kenn ku ne am nga sa ruux lu mu tolloon ak lu mën a naan ci leeru yàlla anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatun bi qadariha kenn ku ne am na lu mu toll léegi nag ndab li kon la ngay njëkk a def mooy raxas ko sëñ mag bi dégg naa waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma ne ko ak sëñ Mouhamadul Fadil ne leen ku ñëw ci yéen na ngeen fexe ba raxas ndabam rek ne duy moom ci yoon wi sëñ Tuubaa ko yor ak imdaad ak tëbb loolu sëñ Tuubaa ko yor te ni nuy tëbbee noonu lay tëbb gaa yu baax yépp tariixa yi ngi si ñépp moo leen di tëbb loolu nag tawfeex la mooy centralu courant bi nga xam ne moom ñépp ci moom la ñuy jëlee courant yonente bee koy jox yonente bi moom lépp luy leeru yàlla ci ruuxam lay rob waaye sëñ bi itam wax na ne lépp itam dana jaaraat ci moom di central boo xam ne mooy joxe central yi ci des yépp central yu mag yi nga gis central yooyu nag ñoo jox porte lampe yi ci dëkk bi kenn ku ne itam porte lampe ba la gën a jege xam nga fa ngay xëcce courant loolu nag dana am tawfeex nag dëkk ak central bu mag ba nga xam ne moom moo gën moom dara gën ko jege central gi nag daa am buum yu la ca jokkale doo xëy toog fii rek central bi nekk fii nga naan damay am courant boo ko dee doo am courant mukk faw ñu installé la kër gi mooy xol bi faw ñu installé ko dugal ci fil génne ko balance ko fële branchement ba yooyu nag mooy asanid yi mooy càllale yi
faaw nga amub sëriñ bu amoonub sëriñ ba mu àgg ci sëñ ba buum googu mënta ñàkk buumu jaayante. moom la maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma daa wax ne nee na góor day jàpp ci góor mu jàpp ci góor mu jàpp ci góor loolu mooy tax buum gi mën a jokkaloo waaye murid bu amut fenn fu mu jokk maanaam loolu bokkut ak carale wird itam da nga koy jële ci ku jële ci sëñ ba yooyu mooy buum yooyu nga xam ne moo lay balancé ca central ba bu ko defee nag la ca des moom mi nga aju sa yitte ak sa pas-pas ak sa pëstéef dox bi moom yëmut fenn moom waaw te waaye nag boo taxawee mën nga dugg ci kër gi rek taxaw ci bunt bi xam nga waaye mën ngaa dox nag wuti foo xam ne mooy fa gaañ a jëm sëñ Seelu mel na ne waxtaan wi xaw naa jaxasoo la ma waajaloon sax maa ngi wax leneen léegi kon maa ngi wax ne gaañu njëkk ñi moom bokk na ci lañ dëppoo mooy taxliya mooy jiitu taxliya mooy xol bi dégg nga ñu raxas ko ci xeeti sikki yi mooy sikki bakkan yi tàmbale ko ci rëy moom rasulullah moo wax ne ku ci am lu toll ne lii dee ci wee doo dugg àjjana laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibra loo mën a am ci xam-xam ak loo bari ay jëf ak bu fekkee am nga dara ci rëy doo tobbi àjjana bu gis Sëñ Tuubaa lim daa njëkk a def mooy murid yi day def ci ñoom ak woyof mag ñu njëkk ña àndoon ak sëñ bi ñoo ñi gën a woyof moom ci kaw suuf gis nga sëñ bay jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale lu te moo yemoon ci ñoom sëñ bi mag ña koo ca masaa dem danga koy fekk mu sóonu ca suuf sa dégg nga maanaam tegalee tànkam nga xam ne moom ak te kilifa yu mag benn gis nga borom Daarul Muxti mais fee ci Daarul Muxti ca pénc ma la daa toog xam ne ñoom dund gu simple ci lañ nekkoon borom Daarul Muxti fi ne mësta tabax lu fi ne dañ ko defaroon am néeg boo xam ne suñu mu daw bala koo defaral néeg bu am solo néegub ñax waaye tabax suuf gi yu ñëwee di ko seet mu sant leen lool ne leen nag leen dong moo ko xajamal mooy tabax bi ndax àdduna tabax dafay xajut nga xam ne ñoom seeni lal sax dawuñ ci tëdd fi ne suuf lañ da tëdd dañu ko roy woon Sëñ Tuubaa xam nga mësta tëdd ci lal mësta am lalub nelaw moom ci suuf la mas di toog tëpp yi sax fi ne li ci ëpp ak basang yi mas naa ñëw ci bërëb Sëñ Basiru nee na ñu di ko lalal mu jekkee ki àgg suuf ne jonjoog gi may jonjoog suuf si toog gi may togg suuf si googu bànneex da ceene ndax suñu borom moo njëkk a wax ne dama leen a lalal suuf si wal arda farashnaaha fa ni'mal maahidun ne loolu nag moom dama dàqal xam nga kooku fa mu nekkoon nag fii du ne sori na moo tax ko ñooñu kenn du leen jot waaye nag noonu it moom bu leen jotut it nu bëgg leen rek ak di jéem rek ak di góorgóorlu te bañ a taxaw kon rëy loolu bu ma ci taxawee ci benn bu ne day gën a gudd waaye lu mel ne rëy lu mel ne naw jëf ak lu mel ne waru te lu bari la ak yëg sa bopp dañuy wax anaani égoïsme maanaam jàpp ne yow jiital sa bopp ci lépp gën a gis sa bopp gis ne moom mbir yi moom yow loo andul du jag yaa war a jiitu gaa ñi amuñu solo sab yax moo gën a rëy seen yax ma loolu moo buntub sànk moom loolu wax ananiya iblis la ko sànk mooy ana mooy man moom sëñ bi wax na gëlëf gaa yu baax yëpp daanañu wax ne man moo gaaw ci sànk nit man sëñ bi daana wax ne koo ci wax muy wax ne manum lëmmu te nee na lëmma boo ko yëree doo fa gis dara daana wax sax ne wax ju xaw xolam ne am na wax dañuy wax ne ku wax mu ne manum lëmm te fekk boo ko boole woon ak malaayika diir su néew nga bàyyi leen muy ŋaax ne mbaam maanaam man moo sànk iblis ndax daa gis boppam ne ana xayrun minhu maa ko gën moo tax suñu borom moom sànk ko lu mel ne nay ak lu mel ne mer ak ngistal ak lu mel ne maanaam nuuru ci mooy yàlla ak donte maanaam bakkar bu ndaw la ak fayoonteeg fi ne bañ ay nit ak soxor walla kiñaan walla maanaam bari ay mébét yuy àdduna ak yéen demee yooyu mooy xeeti sikk yi nga xam ne nit ki moom daa war a tàqale kook moom loolu moom la suñu borom doon tuddee baatinul ismi waduru zahiral ismi wa baatinahu loolu nag boo fexee ba tàqale kook moom nga xol bi dafa am yu ko war a dëkke yooyu it ay melolo yu bari yoo xam ne la ci jiitu mooy dëggu moo jiitu ci murit moom dëggu ak dëggal ak pas-pas ak ngëm gu dëgër
xaw murit la suñ ëblaat bu baax ma daa wax day mel ni ëkk dara mënta ngelaw mënta wax a wax ba jëlee ko fii mu ne moo xam nga day wax ne maanaam murit wërta mel ni aw xob day mel ni day am jikkoy ëkk moom fa mu ne déjj dara mënu ko faa jële dara mëntu koo yëngal dara ak lu àdduna si doon yëngu itam moom du yëngu xob nag moom mooy koo xam ne ngelaw lu ñëw mën na koo jële fii yóbbu ko fee te bis ngelaw dana ko dugal ci pax soo xam ni ngelaw la ci moom dootu ko fa mën a tee génn fi ne moo tax maanaam dëggu ak am pas-pas ak yaqiin ak dégg nga sellal def te yàlla rek tax yooyu mooy melo yi nga xam ne moo war a feeñ ci murit bi tërbiye loolu lay jur ak lu mel ne bàyyee sa bopp sunu borom ak bëgg yàlla ak gërëm ko ak di ko sant ak ragal yàlla ak di ko fuglu di ko bàyyi xel xam ne mi ngi lay gis ci lépp ak ragal ko ak yaakaar ko ñaar yooyu ñooy ànd ak muñ ak doylu ak bàyyee sa bopp suñu borom ak jegeñ lu suñu borom ak jege ko ak am cofeel ci moom gu dëggu te wér xeeti melo yi dégg nga ak di rus yàlla ma sama sëriñ bu baax ma dara sëñ Abdul Xudus dara wax ne kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko suñu borom mu mag sax la ko waxoon koo xam ne ca ñi mag ñi àndoon ak sëñ ba la bokkoon waaye kooka daa nuyoonteeg soxna ñëw di ko nettali nag ne ko soxna si dama njëkkee rek jox ma loxo waaye xaw ma nu may def moo rus jox ko loxo mu ne ko nag kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko suñu borom rus yàlla xam nga loolu yooyu melo mi nga yooyu nag kon moom nga war a dëkkal ci xol bi tërbiye loolu rek la mooy génne yu sikk yee dugal melo ak jikko yu baax yi loolu mooy jur tëjal lii melo yi bu ñëwee leeruk suñu borom day mën a daal di ñëw aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas fi ne njëkk ngay set ci sikk yi du tuddagoo fi ne maanaam kuy dund fa suñu borom ki mu jàppe kuy dund mooy kii set ci maanaam set nag wecc moom yombut waaye da nga dem ba bu doon téeméer nga am juróom-ñaar fukk ci misaal yoo xam ne moom dañtalu na ci sikk yooyu yee ci des ngay naxanteeg moom ak dóor dàq jëm ba keroog bala ngaa faatu lu ci gën mu gën a set waaye lu sikk yi lu mu gën a dañ rek bu ci benn rek dañoon fi ne Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo daana wax ne maqaama yii ñuy wax nee na mi ngi leen wër maqaama mu ci ne nag benn sikk moo dox sa digg ak moom bu sikk ba bu randoo rek maqaama ma agsi fii nga xam ne mën ngaa am maqaama mi te doo am ma ca topp léegi nag sikk yëpp nag bu dañee da ngay dajale maqaama yëpp bokk nag ca gaañ a gën a kawe moom donn yonente bi ci jikkoom yu sell yooyu ak Sëñ Tuubaa ak jikkoom yu sellam yooyu ñu gisit bu adduna waaw mbir wax ji jeex na dugguma ci tërbiyeeg sëñ bi nga doon waaw kon daal li ñu jot a wax mooy loolu kon waaw léegi maanaam tërbiye googu li muy def mooy dalay jox nag melo yoo xam ne moom la yàlla bëgg yonente ba bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonente bi mu fi waaj a jógee sallallahu alayhi wa sallam Seydina Uqbatu bnu Amir nettali na xadis boo xam ni Buxaari yi nettali na ko Muslim ak ñoom ñëpp nettali nañ ko ne Uqbatu bnu Amir daana wax ne li ma mujj dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daa nettali ndeysaan bu ko nettali sax day ànd ak am maanaam jooy ndeysaan radiyallahu anhu nee na booba Uxud laa ko fekk ginnaaw juróom-ñetti at waa Uxud bañ leen fa dencee mu ñëwoon moom yonente bi doon leen siyaar nee na waaye bi mu leen siyaaree ba noppi daa jékki-jékki yéeg ci kaw minbar bi maanaam taxaw fu kawe di wax ak jullit ñi ne leen inni bayna aydikum faratun wa ana alaykum shahidun wa inna maw'idakum alxawdu wa inni la anduru ilayhi min maqaami hada ne tey jii de na ngeen xam ne maa ngi leen di tàggu ndax maa leen di jiitu sallallahu alayhi wa sallam waaye nag maa ngi joxanteeg yéen dig daje fa sama dégg ba ma yàlla jagleel fa buntu àjjana
daal ne sama ginnaaw day lastu axsha alaykum an tusriku ragaluma ngeen bokkaale yàlla sama ginnaaw walakinni axsha alaykum dunya an tanafasuha li ma ragal kay mooy suñu borom ubbil leen àdduna ngeen di ko xëccoo xam nga yonte bi loolu la gën a ragal ci noonu maanaam ba tax na dëddu àdduna kooku daa bokk ci murit moom daa bokk ci itam ak jag màndarga yi mbaax itam da cee bokk Sëñ Tuubaa daan wax ne ñi gën a buur yi gën a kawe ci kaw suuf ñooy ñi dëdd àdduna moo tax murit bi moom sëñ bi la mu ko daa dénk mooy fan fud yadal qalbi li zuhdin min fiiha maanaam da ngay sab xol boo amoon loxo bi ngay seppi ci àdduna Sëñ Tuubaa ak àdduna defuñu nenn moom loolu lu mat a xam la àdduna nag mooy lépp loo xam ne maanaam yàlla gërëmu ko loolu ci àdduna lay tàbbi lépp lu yàlla gërëm nag ci àllaaxira lay tàbbi ak lu mel ne sellal yooyu ay melo la yoo xam ne nag moom la kii amuk tërbiya moom la ko jural sellal ak woyof ak nag di bari lu muy tudd yàlla subhaanahu wa taala ak itam dog sikki bakkanam yépp am na itam sart yoo xam ne mooy tax nga mën dog sa sikki bakkan yooyu gaa ñi dañuy wax ne mooy noppi ak xiif ñimeeb xiif ak ñime dégg nga di dundal guddi gi xiyaamu leeli ak ñime di beru ak tudd yàlla ak lu mel ne sab sëriñ sab xol waxtu wu ne sab sëriñ di ci rot nga lëkkale sa xol ak xolub sab sëriñ ak di dàq xalaat yu ñaaw yi sa kem kattan ak fexe ba sa biir maanaam ak sa biti di nuroo yooyu mooy yi gaaw ci faagaagal dégg nga maanaam mbooleem sikki bakkan yi sëriñ bu mag bi nag xëy na damay gàttal ne moom am na nu mu daa tërbiyaa loolu mënoon nañ ci ñëw doog a ñëw itam ci maanaam tey jii nii suñ jamono jii nii ku bëgg a tërbiyawu nan ndax fi ne na mag ñi daa def moom mu mënatuñ ko mag ñi moom danga daa gis koo xam day dem ba am ñaari soxnaam ba ñett xëy suba këram ci boppam mu takk bagage yëpp ànd ak soxna yi dem tërbiyawu fa sëñ Tuubaa loolu moom bari na loolu ci mag ñi sëñ Mbay Saar mu baax moomee bi muy ñëw sëñ bi wax na ne am na juróom benn fukki at sëñ Mbay Saar mu baax ma dégg na ko loolu bari na ci mag ñi ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ bi ay mag lañ yoo xam dem nañ ba daanaka sëñ Mbay nag da doon borom xam-xam fi ne am njàng moo ko yóbbu foofu fi ne moom salma siyata la woon bi muy ñëw ci sëñ bi dawut delloob laaj salma siyata xam nga mag ñi am na ñu daa bàkkoo lu ñuy wax salma siyata mooy laaj boo wax rek ma tontu la amul lenn lu ñu kii te duñ xooli téere itam foofu la tolloon doog a ñëw te gis nga bi mu ñëw ci sëñ bi fa mujj maanaam mooy koo xam ne moom waaw maju sóob moom bu ñu ko wax dëgg-dëgg du maju sóob sax ndax maju sóob moom bu ñu ko wax ci suuf yanke mooy koo xam ne ba muy dox xamul fa mu jaar kooku maju sóob te kii moom sëñ bi da leen a jaarale fépp moom it mu jaarale waat fa ñeneen xam nga kooku desu ko tuddee maju sóob mooy koo xam ne moom yéeg na ba ci kaw kii bi te jaarul ci escalier yi xamul fu mu jaar fi ne boo ko ñëwoon di ko laaj da la xam ne moom maanaam mënu la fi indi fi ne xamul mën laa tegtal sax yoon woo xam ne boo fa jéemee jaar yow du sotti ci yow kooku maju sóob léegi nag kon ma tënk rek ci ay maanaam sëñ bi ni mu daa tërbiya bi ma seerantalee téere yi ak liñ ci jot a bind ak li sëñ Basiru wax ak sëñ Mat Lamin nag ak lenn ci mbindi sëñ bi gis naa ne juróom-ñaari anam ci la daa jaar ak ñoom ku ma saa ñëw ci moom mooy dalay jàngaloo xam-xam boole kook di la liggéeyloo ngir dindi tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ci sa jëmm waaye feral loo la itam di la feralloo sa bakkan yu bari wax na ko ci xam nga bakkan moom da nga ko war a feral moom waaye di la tuddloo yàlla tudd gu bari boole kook dégg nga di jëfandikoo ay teggin ci lépp ci wax ak ci jëf ak ci sa xaal mu leen ci sóob moom di leen ko kii sëñ moom mooy koo xam ne moom ni ko sëñ Basiir waxee daw maanaam ñim yaroon daw leen may dara moom ba ci ñi dem ba yeewee ko sax fi ne foo ma saa tooge fi moom boo defee loo xam ne tey aaje na jubbanti faw mu jubbanti la boole koo it dadaa jataay ak ñoom nag dégg nga di leen xamal ne nit la nga koy gënee mooy gën koo ragal yàlla ak gën koo jege yàlla waaye du leneen am na lu mu fekkoon ci réew mi ay classe sociale yoo xam ne moom da ko faroon moom ci biir murit yam njëkk yar waaye jataay ak ñoom nag di leen xamal dégg nga maanaam lu bari nga xam ne ci jataay yooyu la ko daa def ak ñoom loolu kon ci gàttal mooy anam gi sëñ bi daa yare murit yam njëkk àndal kon ma jeexal rek sëñ seelu ci wax ne
maanaam tërbiya nag am na lu muy jur la muy jur nag moom la ca jiitu mooy day defar maanaam jëmmi nit ki mu nite dëgg nite sellal xolam sellal jëmmam sellal ruuxam ñëpp dañ koy xemmem nit ku ñu tërbiya dëgg ñëpp lay mën a jëflanteel fi ne mag ñi daal ñu wax ne borom dañ gis ku ànd ak kuñ boole xam-xamam toroxal dañ gis kuñ booleeg alalam toroxal waaye kuñ booleeg ab yar toroxal ak i teggin ne loolu mësee fu ko gis moo tax day maanaam tërbiya teggin yi muy def ci yow melaw sell ak mbaax gi muy def ci yow nga xam ne adduna sii moom ñëpp lay jublu xam ki ñu yar dëgg du wax lu ñaaw du ko xalaat amul kenn ku muy amal jafe-jafe itam ci kaw suuf moo tax ñëpp a koy bëgg xam nga nit ñi fi ne li leen di dox seen diggante mooy nit ki bu xamee ne yow yaa ngi may jëw maanaam nit ki bu xamee ne yaa ngi koy jëw maanaam yow kenn mënut a wax ba seen diggante moom sëñ bi defarooti ndax day jàpp ne ëmbaloo ko yow waaye bu xamee ne yow lu baax ngay wax ci moom fi ne da lay bëgg moom it seet nga loolu mag ñu njëkk ñee nag ñu sëñ bi njëkkoon a yar foofu lañ nekkoon ñoom dañoo jagoon sëñ bi laa lay wax maanaam baat bu ñaaw mosuñu ko génn seen lami maanaam teggin moo mënoon nañu cee taxaw mooy ruuxuk ak murit bu doon jëmm jii nii jëmm ji mooy sharia bu tegu ci alxuraan ak sunna waaye ruux gi mooy ay teggin secret bi nag mooy bëgg sëñ Tuubaa waaw moo tax danaay nettali loo xam ne xoromu na ni waaye damaa dégg ca mag ñi koo xam ne ne sëñ bi daa dégg ab yëngu di laaj yëngu bi lu ko waral maanaam mu koy nettali xew-xew bi xew waaye baat yi mu jëfandikoo moo xorom maanaam mag mi am na ñu wax sax ne am na ñu mën a ñu wax am ñoo xam dañuy wax kim doon ci mag ñi neen sëñ bi da ko laaj yi mu yëngu mu di ko nettali ne ko moo ci amee ndigal de nettali la ko sëñ bi ne ko am nga ci ndigal mu ne ko jaamub yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal ne borom wërsëg ba fekk ko fa nag ñoom ñaar ñu ànd jiit li di yokk seeni jéego xam nga xew-xew bi yow daal nga xam lim doon moom jaamub yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal xam nga kooku ne borom wërsëg ba fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar jiit li di yokk seeni jéego tout tànk yawoon ci pénc ma ne doon leen di leen yokkale jéego yi mu mel ne que jiitu lañ dab ba di ko tegu ay bant nga xam ne moom wax na ba nett na ba xew-xew bi jeex te amul kenn ku mu tooñ ci biir mbir mi foofu nag ñun ñëpp dañu faa natt suñu borom suñu bopp kenn ku ne ma nga natt sa bopp fi ne nii moom léeg-léeg bu ñu la waxee tooñkat la ngay njëkk a wax mooy wax ko lu ñaaw moom ngay def génne ko ci diine ji diw baaxut ak kii sëñ bi yow yaa ngi koy jëw moom aslan moom tey tooñagu la yow keneen la tooñ xëy na wala boog bu la tooñee itam yow tooñaan nga geneen tooñ moom te yëgoo ko mi nga ko kon jëmmi waaw maanaam li nga xam ne moom la tër bi maye nag la ci gën a rëy mooy ngërëmul yàlla waaw ngërëmul yàlla ak muccug adduna ak alaxira ak leerug adduna ak alaxira ak itam maneek suñu borom soppal la boppam loolu moom dër gënu ko rëy te suñu borom ñi mu sopp wax na ne bu ma leen soppee maanaam ñooñu may doon seen lépp waaw mi ngoog bu ko dee tey jii nag képp koo xam ne bëgg ngaa tër bi yow moom la ci jiitu mooy nga bokk ci dayre yi dayre bu la gën a jege nga bokk ci ndax dayre yi bunti tër bi lañ ñaareel bi itam nga wutub sëriñ boo xam ni dangay fexe ba di ko jege di jëfe ay ndigalam te di ko bàyyi ay tereem sëñ Tuubaa itam nga jéem koo gëstu bu wér jéem a xam ak bëggam ndax sëñ Tuubaa defal nañ tawfeex yoo xam ne fi ne amul ci yeneen tarix fi ne mboolem yii ñuy wax yëpp da ca joxoon ndigal isnu am nga xam ne boo ñëwoon di ko jëfandikoo yaa ngi ca ndigal loolee fi ne donte isnu xaas nag ni ko sëñ Muntaxa mbaax mi di waxee lu am solo la mënta moom it lu ci am solo la loolu itam la sëñ Mbakke bu soxoon mel na ne daal maa ngi jégalu wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xam naa ne benn baat duñ ko ci tegaat Mbàkke li nga wax lépp rek